ngi nuyu ñëpp kenn ku ci nekk ci turam ak jëmmam di nuyu khalifatul haam ak khalifatul haam cheikh mamadou may ibn cheikh al islam cheikh ibrahim niass waye di nuyu tam imamul jami'ul masjid cheikh al islam cheikh ibrahim niass bi imam cheikh ahmed tidiane cheikh ali cisse mi nga xamne tay li waral jotaay bi ci ay mbirum la muy sac bi nga xamne andil nako afrique andil nako senegal waye andil la nako kaolak muy juroomi téméri personne yi nga xamné ñoy gëna influent ci aduna bi mom imam cheikh ahmed tidiane ali cisse mo jël ñaar fukki lu place bi ak ñent ci monde bi yépp gannaaw loolu itam ci afrique yépp mom mo jël premier place bi afrique ñu tuddé afrique 3e place lañ wax afrique noire mu jël premier place bi loolu nak muy sac bo xamné andi la tin ko senegal tam yago andi lool ndax 2009 man nañu wax na jël na fi 13e jël na fi 10e jël na fi 9e muy ay teranga yo xamne rew ma ngi fétal lo xamne li moko ëpp valeur ndax da nga dem fu sori tay ci monde bi ñu ngi tuddu senegal te tuddu gogu ñuy tuddu senegal kan moy imam cheikh ahmed tidiane seyd ali se tax nañu gëstu ba xam fu senegal fété cheikh ahmed tidiane seyd ali se nak buñ ko waxe moy doomi seyd ali sa zaidou fatimatu zahra mi nga xamne baye ko ju nga xamne baye wax seri ali sulu xamna ci mom nas ma nga ñaan yalla yalla wacce ci mom barke ku ko tuddu ak ñu ko tuddé dañ ne ci sax ne as nasalu allah an yaj'alhu min ahlul kamali kon koku nga xamne tay mu ngi andil ndam yu reuy tay ci rew mi jamiya biñ tuddé at ta'awun wa taqi tama jité ko ci département bu kawla ñu taxaw na dañ koy magal bala lolou nak fi nga xamne tay moy fa cheikh tidiane 1 nga xamne fofu lañ wara defé programme bi ñu tann fi lañ ko wara defé ñu o ñi nga xamne ñoo jité association yi ak zey japp mbotay pour ñu préparer bës bobu nga xamne mom lañ jéglél cheikh ahmed tidiane seyd ali cisse diko sargal ngir taxawayam ci aduna bi ci diine l'islam diko sargal ndax andina senegal ndam lo xamne president mak sall ci bopam mo jitu ci lolu ñu ngi koy neuy diko wacce wacce wayam diko wo ci bes bobu nga xamne doomu rewum andeti na ay teranga te ñu ngi gis ci rewum ñuy sargal lo xamne mon nañu wax na li ni ñuy jeblu ci muy le 10 janvier 2022 biñu jëm ci man nañu wax na bi moko ëpp valeur imamul akbar momu nak inshallah bala bes ba muy samedi bi ak dimanche bi ñi ngi oté ben clinique day bo xamne dañuy set setal fi nga xamne moy fa cheikh tidiane ñu ci o madame le ministre te dañuy ci fekk ci inshallah gouverneur bu kaolak ak préfet nga xamne gox bi di fa cheikh tidiane jappu medina fas nga xamne tay fi li ñi defé programme bi bëgg nañ ko set setal ba lepp lo xamne tilim la buñ ko fi gis ndax imam cheikh tidiane ali cisse yaakar na suñ oté lu jëm ci ay mbirum jinn yi sax dañ leen ci gis ñuy oté wax ñi nga xam nak ñom ñoo dëkke gox bi ñu fexé insha allah rabbi ba nga xamne lepp lu aju ci dalal gani ci top to len ci fexé ñu dal bu ñong ba paré itam ñu jël programme bi li ci gën ak nañ ko wara taxawé ñu taxaw way bo surtout jeunesse bi daaira yek fam yek ñepp lañ ci o deug deug yalla ñu nak nañ def appel bi comme tay ji ni ñu wone ne ñu ci préparation bu nga xamne ci lañuy téral ki nga xamni jëmmi teranga la ki nga xamne wax nañ na Sénégal rek man nañu wax ne aduna bi nim ci mel ak Sénégal mu ngi mel ni nga fop sa bol rek ci bu ci geej gi non la mel aduna bi xamé nañ ko xamé ko xamné Sénégal xamé wuñ ñu non mo ak param yi ma xama muy ko kowé ji ko itam di liggéey bo xamné ci Sénégal bu démé ba monde bi yépp taxaw ne bokku na ci ñi gëna rañé ko ci aduna bi di dawal diiné l'islam di doxal diiné fofu ni ñi di ci jumo di ci awé yoonu ñub kon deug deug yalla andi ñi raay bi ni mel andi ñi drapeau Sénégal yëkëti yaat ko ci façon bo xamné man nañu wax né amul lenn lu ko gëna kowé ndax wané na aduna bi yëpp na Sénégal amna valeur té wané wul ko ci benen bi ñi di wax wané na ko ci jikko bu rafet wané na ko ci xam xam wané na ko itam ci nit ki nim wara mëna jëfëlante digënté ak morom nitam kon li ni amul julit ak kudu julit kuy sénégalais rek tay imam cheikh ahmed tidiane seyd ali cisse sagal na lolou nak nako ñepp bayyi xel tay inshallah ñu fexé jëm ci ci oté bobu
nga xamne jami'a ataun wa taqi ñom ñoko wote way du ñom rek waye duggal nañ ci kep ko xamne julit nga yaangi wa ashhadu an la ilaha illa ashhadu anna muhammadur rasulullah paran nañ ko nak ño xamne rañeku nañ ci rew mi ku ci melni Moussa président Macky Sall mi nga xamne tay moy président rew mi bes bi mom lañ ko jeglel ak ki nga xamne moy Mariam Faye Sall di soxnam ba ci madame la ministre Mariama Sarr bi nek maire Kaolack ñom Mohamed Ndiaye Rahma japp ci ñom Serigne Bou ba ci porte-parole annatiq rasmi bismil hadratu cheikh muy cheikh Abdoul Mahi ibn Cheidi Ali Cissé ak tam ba ci cheikh Bachir Abdou Khadir ak ki muqaddam ñu ci melni ñom Sang Ndiaye Demet yatuna su ko defé ñom Pape Demet bi te ñom ñep bokku nañ ci ñi nga xamné ñom lañ darajalé bës bi nga xamné moy bës Cheikh Tidiane Seydi Ali Cissé mi nga xamné bayam mandragal nako ne nit la ko xamné borom xam xam la al alama bo xamné lepp lo xamné nitan ko lambo ci xam xam Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Ali Cissé lambo na xam xam yoy non kon su ko defé koku mo andi la ndam mo andi la grade bo xamné warna ku nek ci aduna bi diko magal wax nañ né Soudan ñu magal nañ ko wax nañ la quelque rew ci walu ci Afrique magal nañ Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Ali Cissé ci ndam li mu andi l'Afrique kon rawati nak Sénégal kon lolu nak ñu ngi wax pep ko xamne doomu Sénégal nga kep ko xamne Africain nga na nga japp ne bes bi sa bes la nang ci taxaw taxaway bi nga xamne mom nga ci wara taxaw da taxaway biñ ci taxaw taxawlo ko Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Ali Cissé waye sa bop ko taxawal ndax ubul watani min al iman bëgg sa rew bokku na ci gëm yalla té bëgg sa rew wésu wut borom ki nga xamné sarsiya la ci sa rew andi sa rew grade bo xamné mbolam rew ci aduna bi taxna ñuy fuglu rew mom fan la fété ak fan la nek ba ñu bari xamé ci rew mom kon dëgg dëgg yalla loolu nek na mbir mo xamné fiyerté la ñu ngi nuyu waat Madina gi nga xamné tay fi la li xawé nga xamné ki nga xamné moy Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Ali Cissé bayam bim juddo rek mandragal nako lol rek doyna ne bay mom moko tuddu te bim ko tudde rek waxna ñaan na ne ma nga ñaan yalla yalla boole barke kiko tuddu ak kiñ ko tudde yeb yal nako yalla dajale ci ki nga xamne moy Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Ali Cissé barke bobu tay wërna aduna yeb tay boole monde bi ñu koy titro ba andil ñu sagu aduna bi ndax ñiko nommé ne mo jël 24e duun ay tare yu barek lañ duñ ne ay tidiane lañ way ay julit yo xamne ñu fassante ko ci aduna bi nek ay borom xam xam ay amira ngi ci lepp ngi ci ñepp dajé momu jël 24e place bi kon lolu sag la bo xamne ñeel na mbolem Sénégal kon nak ñi ngi owat président benen yoon di wo mbolem ko xamne sévérision nga nek ci rew mi waye mbolem ko xamne politique nga ma xam opposition nga ya xam lo meuna doon mbiri Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Ali Cissé lim andil ndam li Sénégal ko mom motax danañ fa gis drapeau Sénégal mom lañu yëkëti neena yëkëti na drapeau Sénégal ci benen grade bo xamne du gratu dem saga nit du gratu dem yaqal nit waye gratu na ni la tollu te lool non yëpp du laajte fuñ ko jëlé kenn du ko laajte ndax ma Maulana Cheikh Ibrahim Niass bi wax na kon lolu nga xamne mom la baye doon dox ci aduna bi di wër montagne ak doji fu nek di andil generation bi lo xamne mom lañ war roy imam new na andi ñu lolu andi wonan na generation bi ne ni ngay kowelé ci rew wonan na generation bi ne pour kowel ci rew ci buntu xam xam rek nga ko mëna amé ci buntu xam xam ci nga mëna kowelé ci rew kon kowela na Sénégal ci kowel go xamne ñu ngi ñaan yalla yel nako fi yalla yagal may ko wër yalla motali mbollem ay sembam telna yalla saxal ndami muy sax ba pencham yalla yar bi barke yonent yalla mama barke Cheikh Ahmed Tidiane barke bay kon lol moy appel bi nga xamne bu ko defé lu jëm ci walu togg yek walu joxe ndox yek walu yoy non yep dama bëgg su ko defé ñu organiser ko ba nga xamne ñi ñew dara nga yi gan yi dinañ lek ba sour dinañ nañ ba mbaan ngir tollu way ki nga xamne mom lañ koy defal mu imam Cheikh Tidiane Seydi Ali Cissé ñu ngi koy defé ci face Cheikh Tidiane 1 moy mbéd bi nga xamné moy sésu jëmé bi jëm moy digënté këru gan gi ak pharmacie bu Medina Baye mbéd bobu ngay top tout droit ba ci programme bo ñëwé ba ci pharmacie ancien pharmacie bu face Sam bi
ak tam kërou gan gi ki ki marché bi marché bu bes bi mohammed ndiar ahmadi tabakh ak pharmacie bu fasam bi bedd bobu nonu mom ngay top ba ci programme bi lolu dal moy li nga xamne moy ki bi muy commencé buñ xeyé danañ jang alcorane bu ko defé niñ koy defé ni ko ñu xamé pey bi na bay mo ñaan bi ñepp di ñaan lu nekk ci karama mom def na fatajan li hifzu kitabikal karimi karamati ila liqaikal azim bi ñepp ñaan lu ne mom dafa ñaan alcorane nek karamam ci alcorane bobu nek karamam danañ jang ay kamil jaglel ko rewmi jaglel ko itam bes bi ndax borom bes bi liñ ko jangal moy alcorane liñ ko nandal moy alcorane liñ ko teub moy alcorane lepp lu mën am buntam ba moy alcorane ndaw lu rek la fonk li nak cheikh al khalifa cheikh mamadou mai ibn cheikh islam cheikh ibrahim niass moy ki nga xamne mom mo joxe ndigal li nañ ko def ndax war nañ ko wara mëna def ndax kiñ koy wara defal jarnako kon koku mo ci jitu mo ci mujjé itam jox ñu ndigal li nañ ko def kon nepp nañ préparer xol yi nañ préparer kër yi nañ préparer itam lepp luñ mëna préparer kenn ku nekk lepp lo man ci bëss bi ci lu koy wara mëna développer bu ci xaar sa morom xamne kiñ koy defal mom préparer nañ ci mom dembu ndax ko xamne 73 bi mi dem khayra yakarna ci ab jitt bu gatt rek bam fa amé matu ñaari at commence na di bind bay lettre bind na ma am lettre ba maulana cheikh ibrahim ñess nako contane na ci sa lettre bi wa ma ngi lay xamal na lepp lo ñaan say ñaan yeb yalla la ci yalla defal barke motax gis nañ ne lepp lu ñaan ci rew mi yalla daf na ci barke gis nañ ci coronavirus bi mi ci ñaané delu na gannaaw gis nañ ci itam ndokh mi bim nekké ci jamono jafé jafé mosta yek ci min barna allahumma tuduna yalla wacce na ndokh kon koku moy wonen lako maam non garantul na la say ñaan yeb yalla na la ci wacce barké kon lolu gis nañ ko ci cheikh ahmed tidiane seydi ali cissé kon lolu moy li nga xamné mo don cadeau yi inshallah ñuy gëreem ñep di sante ñep itam wax fa cheikh tidiane 1 fa cheikh tidiane 2 3 ñu leen do ñu ngi o tam commune commune moy région de kaolack yeb rawatina commune bu ndiafat commune bu keur sosé commune bu ngeyene commune bu ngin gi new commune ndofane commune yeb ñu ngi leen di o fo xamne commune nga rek ba ci commune bu kawone ñep ñu ngi leen di o wone bes bi sen bes la amul kenn ko xamne tay taliba bay nga nek tay ci ko souf di am ngantal tew rawatina nak ko xamne julli ñi waxuma la way julli ñi amuñ ngant ci tew rawatina ko xamne talibe maulana cheikh ibrahim chrétien yi sax am nañ ci bes bi cieur ndax li ta am nañ ci cieur moy senegal mo xewle senegal mo amati ndam ndam lool mom lañu wara fétal ñu ngi neuy ñep di sante ñep assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.